asalaamaaleykum mbokk yi tey nag maa ngi fii Touba nag xam ngeen leen bu weeru safar bi teloo ñoom ñëpp dañuy aalu gone yi ngeen gis ñoom ñëpp mokkal alxuraan tey dañ fee ñëwoon ngir bind benn kaamil ci benn bis ñii taluñu année 1960 topp leen mbokk yi tey ngeen yéem dox nañu daal kaay leen rek yéen seetaan tey ngeen gis fu nar a yéeme yow bàyyi leen ma jiitu leen tey maa ngi fii ci Touba ñii nag dañoo bokk lan ci ñii doon bind kaamil bi pour benn fan bi léegi nag ñoom dañoo mokkal alxuraanu karim ma xam ne jël leen ñoom ñëpp day metti ma def leen ay équipe ñii mooy ñan waa daare Serigne Habibullahi imam ñoo nekk nii sama loxo nijoor sama loxo càmmoñ yéen ñooy waa ñan daaray Mouhamad Habib Mbaye daaray Mouhamad Habib Mbaye bismillah barke borom Touba dama bëgg ñu jàngat vidéo albadri bi ak soxna yi tedd yi nekk Touba lan moo tax ñiy wooyee seen bopp alxuraan ak sunna te du dëgg muy wahabis yi buñ gisee vidéo yu mel nii duñ ci wax duñ ko rafetlu mais il suffisait que kenn génn daan ne sama sëriñ mooy yàlla wala mu wax waxi dof wala mu wax waxi bokkaale ñu génn bu ñuy xutba naan waaw dëkk yoo xam ne dañuy bokkaale dañuy jël seen sëriñ si def leen yàlla comme noonu yàlla bii li muy wax. bëkk démb bi gis naa ab vidéo bu romb jenn waaye nga ca taxaw di wax ne man diw sàngam wax ab sëriñam moo ma gënal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu mooy lan ci biir diine lislaam keneen ne li sama sëriñ dugal ci lislaam yonent bi dugalul lu toll noonu. boo ko xoolee ma ngi naan am na ku ne sama sëriñ lim dugal ci lislaam ak koo xam ne nii sama sëriñ moo ma gënal yónnent bi te boo demee ci mbindum sëriñ Touba nee na képp kuy sikk sàkk jiitu yónnent bi wala yónnent bi moo gën kooku bul toog ak moom amal lazi daha taqaddumu siwa sayidina muhammadin ala sawa fala tusaaxibhu wa saaxib man raa muhammadan xayral wara xiina raa loolu man ca xasida téeréb faydul ganiyil muxni sëriñ Touba nee na képp koo xam ne nii day wax ne am na ku jiitu keneen ku dul yónnent bi bul toogatee ak moom booy toog wala ngay ànd na nga ànd ak koo xam ne dana yónnent bi mooy ngën ji mbindéef kuy sikki sàkk yónnent bi mooy ngën ji mbindéef bul toog ak moom loolu duñ ko wax mukk dañuy gis benn waay bu wax waxi dof wax ju wuuteeg la sëriñ ba jàngale ñu ñëw di ko xutba te loolu lépp ay xeeti manipulation la comme li xayawaan bii di def moom tamit muy tariqa du diine ji day nopp yi diis na ci nopp yi de waaye ndax li mu wax texte bu ko dindi am na loolu la ñu waroon wax mais du di ko xas moom physique am wala di ko saaga. kon nga gis ne xeeti wax yi la ñuy wax ay tarixa du diine di tooñ tarixay jàmbur di jéem a def nit ñi ay yéefar di leen def ay bokkaalekat te ñoom liñ nekk moo du diine ndax diine joo xam ne nii ŋàññi doomu aadama xas doomu aadama aaya yuy wàcc ci ay yéefar nga wàcc ko ci ay jullit comme ni ko Xalil Lo mii di defee. ni yàlla lañ leen jaamuloo wuñ leen leneen ak yeneen ngeen bëgg ko wutal yaraasi boo xam dañ naan yàlla la ñuy jaamu waaye dañ koy jaare fii maa naabuduhum illa li yuqarribuuna ila llahi sulfa wutal ko yaraasi waaw ci ñii la ñuy jaar mu jaar ci diw mu jaar ci diw mu jaar ci diw mu dem ci yàlla. kon lii lépp nag yéen ñi nekk ci tarixa yi yéen ñi nga xam ne man ak yéen a yem suñ jàngu sëriwut yéen a ci war a am ay jàngat bu doon ñoom lu baax moo leen tax a jóg buñ gisee lu baax dañ koy favoriser yëkkati ko siiwal ko buñ gisee lu bon nag ñu ŋàññi ko ba ñëpp xam ne ñii kat au juste milieu lañ taxawee jénguñ fenn waaye dafa bokk ci seeni principe ñoom buñ gisalee tarixa yi ak kilifa diine yi lu baax duñ ko wax mukk mais il suffit benn kilifa diine wala benn ci niti tarixa yi def dara loo xam ne ni jàpp nañ ne du noonu rek ñu génn taal seeni rajo di mbel-mbeli di ŋàññi nga xam ne loolu lislaam da koo bañ waxulu li naasi xusnan la lislaam wax dee leen wax ci lu baax ci nit ñi dee leen suturaal nit ñi wahabis nag contraire li yàlla ak yonent bi digle la ñuy def ba pare naan la ñoom ñoo ne ci alxuraan ak sunna il faut ngeen yeewu te xam ne ñii ay missionnaire lañ ay missionnaire yahud lañ wahabiya ci ak yahud la jóge bu ngeen jàngee téere bu ñuy wax le rapport de l'espion britannique et l'hostilité des britanniques envers l'islam man ngeen koo télécharger ngeen lire ko da ngeen gis ne Muhammad ibn Abdul Wahab mi nga xam ne ak wahabi ci moom la sosoo dafa am benn espion anglais bu ñuy wax Mr Hamfer moo dugal ci moom xalaat yu bon yi yépp bañ tàmbali di rey jullit ñi di faagaagal jullit ñi di leen jiiñ bokkaale di leen jiiñ ay yéefar di changer texte yi ba dem ba dugg Makka ak Madina changer dëkk ba tuddee ko al mamlakatu al arabiyatu as saudiyatu nga xam ne yónnent bi boo waxoon arabi saoudiya xamul loolu ñoom seen turu maam lañ ko tuddee Muhammad ibn Saoud mais àndoon ak Muhammad ibn Abdul Wahab lii nag boo ko xamut dañuy ñëw di la nax naan la ñoo dund alxuraan ak sunna fekk ay fenkat lañ ñoom ñëpp
alxuraan ak sunna dëgg suñu mag ñi ñoo ko dund ñoom ñi nga xam ne diine pratique lañu yor sanc ab dëkk boo xam ne ni kenn nekku fa nga toog fa xaar yàlla suñu borom yàgg say taalibe ngeen ni naan ay sayaan dégg nga maam di lekk ay baraay di góorgóorlu di taal ay matt di jàng alxuraan ba tey yàlla def dëkk ba dëkku barke ay saay-saay ñëw naan nekku leen ci alxuraan ak sunna il faut kon yéen niti tarixa yi ngeen ni bàyyi xel di yeewu di xalaat mbir yi fan la tàmbalee ak fan la sosoo bu leen gis ku mel ni man muy def naka su dul noonu lu sëriñ bi diglewul rek ngeen ne wala nitu tarixa yaa ngi noonu mbir boo koy gëstu da ngay dem ca source ba nga xool comme xale yii nga gis ñu mokkal alxuraan ba di ko bind ci benn fan loolu amul ci benn wahaabi mënuñ ko xalaatuñ ko sax li ñuy wax fii la yam yonent bee ko waxoon laa yujaawizu imaanuhum xanaajirahum kon jërëjëfe borom Tuubaa